fois danga naan doo wax doo tontu mais dafa am loo xamante ne bii il faut ma wax ci. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu Mami Thiam maa ngi nuyu xale yi maa ngi nuyu ñëpp mais man kenn laa bëggoon laaj man ak moom ban problème la ñu am ba tax saay bu xëyee mu nekk ci man comme naa ma abala ma nekk problème am et que xool naa ba sonn mais gisuma quoi depuis loolu nag maa ngi noppi jàpp sama ñàmbur mais moom chaque jour mi ngi xëy di gën a abusé comprendre ma lan mooy problème bi ma bëggoon la laaj bu fekkee ne dëgg la au fait su ma di lan mooy problème bi man aussi ma mën a xam nit yi aussi mën a xam man ak yow parce que ku nekk mu ngi may woo lan laa jotee ak la nga jotee ak Aba la nga jotee ak Aba et que bëggoon naa xam aussi man ak yow la lañ jotee su ko defee man tamit ma mën a yeeweeku quoi psychologiquement vraiment moi je comprends plus.